bërëb dina rëbëtëb science rëbëtëb xool fu sori rëbëtëb dina bërëb dina rëbëtëb rëbëtëb gis nga baalu tëb ba ca kaw di rës déet di rës xaña moo dee rek di rëb rek di tëb di rëbëtëb yow nga ne lan ma ne damaa sonn damaa dee biir bi ak wasin bi laa mënatuma ci dara wax naa moom ne ko damay dem planification mu ne duma ko fi defee sonn naa nag. waaw te nga maa bàyyi ma wax ak moom ba xam. loo def nag baax na loo def rek baax na man moom biir bi moom fu mu nekk mënatuma ko. mu yow ñaata doom nga amati woon sax. yaa yooyu laaj ko nag ndax samay ñeent yëpp fekkee nga ko. maa ngi juróom-ñetti bant. ñeenti dee nañu ñaar yaa ngi daara kenn kaa ngi ci maamam kenn ci laa nekkal moo nekk ci kër. sonn naa trop kenn xamul nga dootoo xale bu tuuti xoolal kii ni mu mel man mii màggat mi sax maa la gën a taxaw dekk sama. loolu dañ ko waxati fu mu nekk ni ku la xool ma foogee maa la mag. ah naqari na ma de. mënatuma ko wasin beeg biir bi moom mënatuma ko waaw. dootoo ko defati moom fii. xam naa ne fu mu nekk ni sama dee la bëgg wante du léegi de. bu soobee yàlla du léegi. xam nga ñoom lan la ñuy def rey la ba nga dee uti sa morom. waaw loolu la bëgg fu mu nekk nii. defaral sa bopp ba mu baax. bu ko nangu de xale fii laay toog ma ni la fii bougé ma fi mer. fii laay toog di la suppal di la ruyal di defar sa yaram bi ba mu dellu si. man de maa ngi koy xaar na moom ba mu ñëw. xanaa nga wax la neex man de fu mu nekk de du ngeen dëkk. bougé ma mer fii laay toog man soobee yàlla fii laay deewee am bi aussi mënuma ko. ah chéri rek loo bëgg naa. dina rëbëtëb On va faire le nerf et me le poteau. Ouais. Après, on va faire ça. Ah bon? Comme d'abord. Comme ils ont tout qui vont tout le monde. Non, il va y avoir un déjà dans l'air. Ah bon? Alors, tu te rappelles, Managio, Vini, c'est Yamaitoha, Nango, Gumo, et tout ça, il va l'avoir. Ah, di luar dalam dulu nih. Loh. Di muka itu Fatana apa? Enggak ada masalah kan. Dosen kamu yang mau lagi. Kenapa? Tu me disais que je me veux marier, avoir des enfants avec moi. Non. Ah, ça vient moi Non, strategi yang dalam pun nak kali nak kamu. Ini mau pesta apa? Jatuh buat sih ada bayi. Nanti boleh nih tiga hotel. Nanti kalau orang kamu kok. Mau ya aku udah hantar belakang. Mau ada nih? Gak Jadi baik. dia pernah ada yang pokok. Gimana waktu kita kebun itu lah. Je suis en train de te faire un enfant. Je suis enceinte de toi, mon amour. Du masa kalau teman tu apa ini? Buat, lewat ni. So kita kalau jadi sedap di luar, siap menyala. Oh, tu pasal mau apa? gis kër gu mel nii ku gën a salte sa mor yow ngaa salte la ñuy ponku xoolee lii nga defee ne lii dëgg la ah li te nga noppi te defal rek kii kon du kër gi dañuy salte nag de xoolee lii ku nekk li nga utiliser fa nga koy bàyyi douche bi moom li yàlla xam doy na fii ngay nekkati di wax lu toll nii dañuy duggee ndox lii dañuy duggee ci biir douche bi ku gën a salte ku jigéen ki nag moom waxaale wu ma ko nii ngay defati ba mu dégg la ñëw di histoire bi ak yow salte ko defaral rek te noppi ma xool lii maa ko moom lii man maa ko tegoon fii moom laay purifier sama xam naa ne moom lii doy na waan de salte nañ trop waaw dafa ça va Diop li ma ci loo nekk non man la gaañ bu njool bu jantal bi nga daje woon ci soir bi quoi maa soroon l'université bu bu noir pourtant mi ngay fecc noonu maa ngi lay apprécier si maa la woon teel a noonu waaw ok sinon ci loo nekk sama rajo waroo maa fàtte de keroog bi ñu bëggee foofu yëpp damay fàtte ñu quoi sinon waaw mais tey moom xanaa di nga jaaraat rek wax ma looy reeree ma defar loolu non yow xoolal jaral ginaar sama rek yow loolu du dara xoolal soo ma waxoon defaral ma miche yi ma ray xaar yow xam nga loolu non jaral nga ma lu raw loolu
waaw looy naan ok coono wuy ma su la neexee sax defar arrivé fee boo ñëwee rek wax ma génn fay taxi ok naan waaw non foofu ngay wàcce rek soo wàcce naan amul benn problème waaw looy naan waxal looy naan moo ci réglé waale ok nice non cooju loolu amul problème ok merci waaw tout à l'heure naa la xaar ok allez Fadou. noo def. ça va na ngeen def yéen a ngi taxaw. waaw ñoo ngi sant. yaa ma ngeen ñu man xale yi dégg nga ko de du dégg nga ko. dégg naa ko wala. waaw kii nag moom nii nga koy bàyyi. waaw lu ma ci mën magum jëmm luwe nga luwe loo ko mënal. waaye yow yaay responsable kër gi koddu ñun kër gi ñun ñëpp yow yaa ñu suuduwee. dama la wax nga dëgg waaye du ma ndeyam du ma magam bu jigéen mënaluma ko dara. waaw ma benn droit ci waaw waaye ni mu mel nii ñun dañoo yor ay doom yu ndaw te mën na yàq seen éducation te du moom kese de Anta ko raw. waaw loolu yëpp dëgg la waaye nag lu ma ci mën. lii daal foog nga sàkk ci pexe lii moom parce que yow yaa ngi suulwee bu fekkente nii mënul rek li nga génne ko kër gi. xam naa ne de lii de suñu doom yi buñ koy gis de. waaw lu ñu wax mu dugg ci nopp bii. génn ci beneen nopp. lii moom teguwul fenn. dara du leen ko mënal. lii daal man la gën a metti sax lii. yow da nga yekkam non ay defal ndànk yooyu moo fi jeex man bi ma la xamee ba léegi grand avancé wu ma tegu ma benn pas depuis boobu ba léegi nga naa ma observer xoolal kii xoolal kële loolu laa sonn. Samara fii c'est pas favorable pour ñu discuter si yenn bagages yi. non xam nga léegi lan la comme que mënatoo maa jàngal affaire da ngay dem ma dem seeti keneen ku ma mën a jàngal quoi parce que sonn naa ci boobu ba léegi. non booy bul def loolu xoolal teeyal ma am quelques astuces yu ma régler ay problèmes va-et-vient tu commences à comprendre une situation environnement bi yaa ngi gis yaa ngi xool yaa ngi observer di def lépp kon nag boo xaaree rek man danaa yëkkati bagages yi jox la. xaar ba kañ. booy demain maa la ko promettre di nga liggéey. dinaa demain quand demain je le promets. demain ñëwal jaaral. ak n'importe quelle heure boo ñëwee ma jox la bagage bi. demain soir amul benn problème sama rak. en tout cas demain soir grand waaw suñu mënul commencer nga dem ma dem. booy da nga liggéey maa la ko wax. danaa la ko defal. baax na ok soxla. mon chéri kontaan gi ma kontaan bi mu yëgee nouvelle bi. dama bëgg di jóge si man mënoo ko sax xam. merci félicitations waaye. merci chérie félicitations. merci. waaye nag damaa bëgg nga déglu ma tuuti. gis nga ëmb bu ndaw la te ëmb taaw la doo ko teel a waxee parce que fii Afrique ñu nekk nit ñi dañoo doy waar borom bët yaa ngi fii di xoole dinañ la gis jeexal la boo ko teelee siwal ñu ànd ci pexe maa bëgg nag nga nëbb ko ba ci kanam tuuti nit ñi gisal ko seen bët bu ko fësal. mais chérie médecin bi nee na ma ngay génn di doxantu. waaw mais dafa teel doxantu bi daa teel. luy médecin bul dem ci médecin daa teel booy génn di doxatu nit ñi dañ koy xam. dëgg la ay chérie dama war di génn pour dem defi ji sumay visite prénatale. xanaa mu wax ko visite li lay waxati si yow luy visite lan muy visite prénatale loolu yëfi tubaab la déglu ma am naa sama sëriñ yu baax fu ma lay yóbbu ñu defaral la yu baax. kenn du yëg kenn du xam ba yàlla may la sa bopp nga may waxu médecin luy médecin. xanaa mu waxtaan ci ak ma xarit. ma lan. il faut ma wax ko yow it. noo koy wax lii mbirum jigéen la du mbirum góor am na yi nga xamante ni jigéen moo koy lijjantil boppam góor du yëg. ma xarit nga xam ne tubaabu laate la moom nga koy wax. dëgg la mais suma jëkkër la. bañuma ko mais am na yi nga xamante ni du lépp la ñuy wax jëkkër mbirum jigéen daa am tuuti luñ ciy nëbb jigéen a ko moom góor moomu ko. dee ma déglu nag bu jotee mu yóbbu la ci sëriñ bi mu defaral la aar la bii ak bii bu ko waxe bu mu siw sa jàmm laa la bëggal. waaw baax na chérie. maa déglu li nga wax. moo gën de. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb rëb tëb
tëb dina tëb bërëb dina rëbb tëb rëbb tëb mbaalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ni rës xaja day rëbb rek di tëb di rëbb tëb